asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di ziar bu baax xibaar yi nag dañ koy door ci doomu Maroc bi di Azzedine Ounahi moom nag waa Marseille dañu ko bëgg a jaay club bu nekk ca Premier League ba ñu koy wax Brentford dañoo bëgg gone gi te pare nañ ngir def offre jënd gone gi di Azzedine Ounahi ginnaaw ba nga xamee ne ay club bi Arabie Saoudite bëggoon nañ ko waaye gone gi moom jamono ji bëggut a dem ci Arabie Saoudite daa bëgg a toog ci Europe googee wéyal club bu ñu naan Brentford nag pare nañ ngir jënd gone ak Maroc gii di Azzedine Ounahi ñu jël américain bi di Florian Balogun comme niñ leen ko waxe woon démb ne leen lépp sotti na bu subaa daañ ko officialiser tey jii loolee am na officialiser nañ ko moom Florian Balogun jamono ji joueur Monaco la ginnaaw ba ci Monaco defee 45 millions d'euros ngir mu mën a jóge ca Arsenal dem ci seen club boobu. ñu jël doomu Pays-Bas bii di Donny van de Beek moom nag waa Real Sociedad bëggoon nañ ko waaye mujj ñu juboo ak waa Manchester United jamono ji équipe bu ñu naan Lorient nekk ca France juboo nañ ak waa Manchester United ci gone gi nag la des gone gi moo waxagul ndax bëgg naa dem ca Lorient wala déet waaye moom bu nee bëgg naa dem ca Lorient dana fa dem ndax Manchester United juboo na ak Lorient. gone gii di Amine Sarr nag dina jóge ca Lyon dem ca club bu ñu naan Wolfsburg nag da cee def luy toll ci 15 millions d'euros kon gone gi yàggut ca Olympique de Lyon ginnaaw ba mu fa ñëwee daaw dana fa jóge dem ci championnat bu Allemagne club bu ñu naan Wolfsburg. gonek Sénégal gii di Keita Baldé nag waa Lille ñoo ko bëgg moom nag ma nga ca Spartak Moscou waaye waa Lille bëgg nañu doomu Sénégal bi Martin Braithwaite nag moom la ñu gën a bëgg ndax moom ma nga ca Espagnol waaye def nañ ci moom offre boobee nag Espagnol daf ko rejeté moo tax jamono ji dañoo wut yoon yu bëri ngir bu ñu amul Martin Braithwaite mën a jëli doomu Sénégal bii di Keita Baldé. Yannick Ferreira Carrasco di doomu Belgique ñu ko bëgg ñoo di waa Al Shabab di club bu Abibou Diallo nekk fële ca Arabie Saoudite waaye nag Atlético Madrid pare wuñ ngir bàyyi seen gone gi rawatina nag ci fan yu nga xam ne mooy fan yi mujj ci mercato bi daanaka mercato bi léegi mu tëj ay buntam te Atlético bëgguñoo ñàkk kenn ci seen joueur yooyee ci fan yu mujj yi. gone gii di Klum Hudson-Odoi di gone Chelsea bu ngeen déggee ci fan yi ñu ne leen ma nga Nottingham Forest bu mu leen bett ndax mbir yi jege na lool ngir Klum Hudson-Odoi jóge ca Chelsea dem fële nga xam ne mooy ca Nottingham Forest Fulham nag bëggoon nañ ko lool waaye jamono ji am nañ Adama Traoré Nottingham nag moo ci nekkoon te jamono ji jege na ngir am gone gii di Klum Hudson-Odoi. Matteo Guendouzi yegg na ca Lazio ginnaaw ba nga xamee ne nag Marseille jaay na ko luy toll ci 18 millions d'euros kii nga xam ne moo di Matteo Guendouzi jóge na ca Marseille dem na ca Lazio tey ji la egg dana def visite médicale yi bu dee dara wokku ko mu xaatim foofee contrat muy doomu France bii di Matteo Guendouzi. officiel na Ivan Presnada dem na ca Sporting donte Barcelone bëggoon na ko xawoon na sonn ci ay mbiram ki ko gënoon a bëgg nag mooy seen directeur sportif bi di Deco waaye gone gi di Ivan Presnada dem na ca Sporting nekk ca Portugal foofee lay doxal ginnaaw biñ ko jëndee ci luy toll ci 13 millions d'euros bonus ak lépp nag ca 13 millions yooyu la ànd. Wilfried Ndidi gonek Leicester gi te jamono ji ka Leicester ma nga ca deuxième division ba ñu naan ko championship jamono ji nag Nottingham Forest def nañ offre ngir waa Leicester mën leen a jaay gone gi di Wilfried Ndidi di milieu terrain bu mën a football lool waaye nag Leicester tontoogul waa Nottingham ca offre boobee. ñu jël gone gii di Tanguy Ndombele moom nag waa Girona dañ ko bëggoon te juboo woon nañ ak Tottenham ngir Tottenham abal leen ko waaye gone gi moom waxagutoon dara ca loolee jamono ji nag Inter Milan yi dugg na ci te daf koo bëgg ab waa Tottenham kon gone gi mën naa dem ca Inter Milan googee ndax Inter Milan pare na ngir dalal ko. Langlais moom comme niñ leen ko waxee woon démb rek dina dem ca Aston Villa Barcelone da koy able foofee as tuuti nag la Barcelone di fay ca salaire am daanaka lépp waa Aston Villa ñoo koy fay able nañ ko foofee benn at amut option d'achat nag amut dara suba dina def visite médicale yi suba ci alxamis ji bu lépp sottee mu xaatim contrat ca Aston Villa. Renier du joueur Real Madrid dana jóge ca Real googee dem ci club bu ñu naan Frosinone nekk ca Serie A ba maanaam ca championnat Italie ba club boobee nag dañ ko abbu waa Real Madrid amut option d'achat nag dafay football rek saison bi bu jeexee mu jóge fa dellu ca Real Madrid muy Renier. Palmer dana jóge ca Manchester City dem ca Chelsea ginnaaw bi ci waa Chelsea defee 40 millions d'euros ak 5 millions yoo xam ne bonus lay doon gone gii di Palmer dana jóge ca Manchester City dem ca Chelsea jàppale Mauricio Pochettino. gone gii di Dan Henderson dana jóge ca Manchester United moom it dem ci équipe bu ñu naan Crystal Palace ginnaaw ba nga xamee ne waa Crystal Palace def nañ ci xaalis buy toll ci 15 millions d'euros ak 5 millions yooyu bonus lay doon
muy 20 millions d'euros loolee moo jëlee Dan Henderson ca Manchester United yóbbu ko ca Crystal Palace. Matheus Nunes moom it dana jóge ca Wolverhampton dem ca Manchester City ginnaaw ba ci Manchester City defee ci luy toll ci 60 millions d'euros doomu Portugal bii di Matheus Nunes dana dem ca Manchester City ànd ak Pep Guardiola. Victor Christiansen moom jóge na ca Leicester dem ci club bu ñu naan Bologna dañ ko ab waa Leicester nag ab bugg ànd ak option d'achat bi nag buñ ko activé ci luy toll ci 4 ans lay xaatim foofee contrat muy Victor Christiansen. Marco Verratti nag daanaka dem na ci club bu ñu naan Al Arabi ndax waxtaan yi ci diggante PSG ak Al Arabi daanaka jamono ji mi ngi ci njeextal li fi mbir yi xaw a dese rek mooy ci diggante Al Arabi ak joueur bii di Verratti ñaata at la fay xaatim contrat loolee moom la ñuy waxtaane waaye daanaka demuk Verratti ca Al Arabi fekki fa Abdoulaye Diallo lu mën a tute ñàkk la muy doomu Italie bii di Verratti. Bradley Barcola moom suba ak jàmm dana dem ca Paris ndax kat Paris juboo nañ ak Olympique de Lyon ngir ñu jaay leen gone gii di Bradley Barcola 45 millions d'euros nag lañ ci def te it bu ko Paris di jaayaat beneen club waa Olympique de Lyon dinañ ci am as comp kon nag Bradley Barcola suba dana dem ca Paris def ay visite médicale am bu lépp sottee mu xaatim foofee contrat. Aliou Cissé nag ajjuma di ginnaaw suba dina génne liste gaynde yi nga xam ne ñoo war a jàkkaarloo ak Rwanda ak Algérie ñaari match yooyu Sénégal am ajjuma Aliou Cissé dina génne liste gaynde yi nga xam ñoo war a jongante ñaari match yooyu gone gii di Mama Baldé yi dem na ca Lyon officiel na jóge na ci club bi ñu naan 3 gone gii di Ernest Nuama moom officiel na jamono ji joueur Lyon la. Benjamin Pavard jóge na ca Bayern rejoindre na Inter Milan officiel na xaatim na fa contrat ba 2028 kon jamono ji Benjamin Pavard joueur Inter Milan la. gone gii di Ansu Fati moom jamono ji jege na ngir dem ca Tottenham jamono ji nag Postecoglou may tàggat Tottenham xamal na ko ne boo fi ñëwee di nga am temps de jeu te gone gi pare nag ngir ñu able ko ca Tottenham jamono ji fi waxtaan wi des moo di ci diggante Barcelone ak ñi nga xam ne ñooy waa Tottenham ci able gi donte Séville bëggoon na ko waaye Ansu Fati ci jëmmam lim leen xamal moo di man Tottenham laa bëgg a dem club bii di Liverpool ak Chelsea it bëggoon nañ ko waaye ñoom moom dañoo bëggoon a jënd gone gi te Barcelone parewut pour jaay gone gi dafa bëgg fu gone gi man di nekk rek bëtam di ci tege loolee tax mu bëgg koo aal ñii di waa Tottenham. mbokk yi xibaar yi buur na cant ak ngërëm ñeen na leen xanaa di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du la ca njëkk a jot jaa ngeen jëf.